أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi nag kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñ borom wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njort barakat Cheikhul Khadim te nu ànd ko ak moom. ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmaande suñ borom ak njëggalam barkeb Sëñ Tuubaa. di jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu, xëy na kàddu fàttalante lay doon, kàddu laayante biir, kàddu soññente ci jataay yu am solo yi nga xamante ni noo ngi koy def di ko jaamoo yàlla, di ko rafetale sunu bokk. muy jataay yu am solo yu mat a fonk lool ci teewaay yi ak teewal njabootu bi, te loolu mooy tax mu mën a dund, mooy tax itam liñ ci bëgg suñ borom gàttandu nañ ci ak tawfeexam defal na ci lu kawe suñu njort. ndax day mel ni déggin wi des na, ndax jotaay yu ci bari soo demee mag ñi rek ñooy ñëw, te gone yi ñoo nga ñu bàyyi ci kër yi, te tàmmal leen jataay yi dana tax boo ëllëgee buñ fi nekkul fekk ñoom ñu miin ko ba mën koo continuer. kon jataay yu am solo la ci dundal ak bokk, ndax jamono ji xat na te yitte yi bari na, gàllankoor yi itam ak tënk-tënk yi bari na ci fasanti ko barabu liggéeyukaay ak tasaaroo njaboot gi tax na gise yombut. waaye waxtu wu ci nekk nag suñ borom dana dogal ci kaw coobareem ay tënkukaay yoo xamante ni njaboot gi mën nañ ci gisee di ca waxtaan ba keroog jamono di ko weesu suñ borom indiwaat la nen. kon am na ay barab ci wàllu technologie yoo xamante ni njaboot yi mën nañ ciy tënku te duñu umpante ba saa yu ñu waree daje ndax daje moom niñ ko bëggee woon jamono mayeetu ko. te sëñ Mor Jaara daam bis mu bind sëñ Tuubaa leetar di ko jàmbat seenu gëj a gis, te boobu sëñ baa ngi Njaaréem, sëñ Mor Jaaraa ngi Mbàkke. ba ko sëñ Tuubaa di tontu la ne ko maag yow buñ bokkoon nekk ci benn néeg te kenn ku ne nekk ca la ko war, sunu gisee du yomb, waxantuma la nag nga nekk ci suuf yu wuute. loolu ci mat a bàyyi xel bu baax a baax. ak bokk nag alali suñ borom moo ko def ci coobareem. amul kenn ci ñun koo xamante ni yaa tànn ña nga bëgg a bokk ak ñoom. yàlla moo seet ñi ko neex mu boole leen, digal leen ci it ak rafetal, doole ci àjjana, tere leen ci itam ak yàq, tax mu diggee ca tëkkoo ci. ak bokk nag kenn mënu koo yàq, alal yàlla la, defam la. mënees na koo ñaawal nag ba mel ni ak bokk dafa amatut, waaye mëneesu koo yàq. kon mën naa bàyyi xel bu baax a baax. mag ñi nag daan wax lu am solo, ndax mag ñi dañ daan wax ni foo mag ñi jeexe ak bokk jeex. loolu sëñ Moussa Ndogal wax na ko ci biir yoo xam bi fi mag ñi nekk di yëf yi doon doxe ak bi ngeen fi desee ni yëf yi doxe wuute na, te wuute gi day gën di jàll, day gën di am doole. kon la mag ñi waxoon loolu la dëgg la, mooy fu mag ñi yem fa la ak bokk di yem. te sëñ Tuubaa nee na fu ak bokk yem fa la lu baax di yem. mooy dañuy dund, waaye dund jàmbur la ñuy dund, muy kenn ku ci nekk ab jàmbur nga ci sa morom. même bu dee ci biir kër yi loolu moo xew. loolu yi nag bokkut ci liy dundal ak bokkut yi itam ci li koy suuxat. moo tax li mu wax lu am solo la
mooy faw ñu geestu maam yéenu fi bàyyi ak bàyyi fañ tegoon seen tànk ci dundal bokk gi, fañ tegoon seen tànk ci nas ko, ñu delloo fa suñu bopp. lu ko may dañuy gën di tasaaroo, ndax bokk bu dundatut ab xamee fa des, waaye bokk moom dundut. te damay wax ne ak bokk moom bu fekkente ni nii doo ci jël jabar, doo ca maye, soo amee wërsëg doo ci jëli employé, bu bokk gi dee bokk nga ci ñu ko rey. te loolu mooy li am. gone yi koo ci wax tudd mbokk ci matt samp kër mun la tegal ci suuf. bu dee jigéen ñi bëgg a sëy it koo ci nit ñu may la mbokk sàngam mun la bul àggale. ñi ci yor wërsëg di liggéey it koo ci nit te ngaa jël doomi di ji ñu ni da koy lekk. léegi kon ak bokk fan la jëm? ci dee la jëm. ndax yooyu moo doon principe yi mag ñi sampoon ngir doxale ko ak bokk. ndax patrimoine yi fi mag ñi bàyyi ànd mooy tax nu mën koo sàmm, waaye suñu àndut day gën di tasaar. te mag ñi liñ fi bàyyi lenn li ak moomeel la, te mooy suuf wala kër wala néeg wala bagage yu fi bàyyi ñu di ko xool mu doon dono wala ay valeur yooyu yi nag moo commencé di disparaître, mooy di réer benn par benn. te li ci gën a metti mooy dañ koo yëgut. ñun crise économique la ñuy jàmbat, muy kenn ku ne fi nga toll jàpp nga ne waroon nga koo weesu ci am-am ak man-man, waaye sa jikko yi nga xamante ni mi ngi nasax, loolu kenn ci ñun yëgu ko, bàyyiwuñ ko xel. ba tax wala sax buy wax ak yow day mel ni kuy bàq, wala fu ndox daan taa boo demee da nga fekk teppal. ma ni man baat bi bu ma ko déggee day yóbbu saw fit, ndax teppal moom fa jot aw mar raxasul bool te day tilimali sër, te ci ngees la jëm, mooy lu baax a ngi dem te yëgunu ko. fekkee na ndax fu lu baax daan ne nga ni boo fa demee da nga war a fuus, ndax sëñ Moussa daa waxoon ne fu lu baax ne ku baax ko fu yóbbu. askan yëpp booy lim da nga naan menn maam ci lañ déparé, muy maam mu góor ak maam mu jigéen. léegi ay junne ci aju yoo xamante ni kenn ku ci nekk mën ngaa lijjanti li nga doon ca bànqaas ba, te taxut dara jàkk. kon dañuy xam ni am na lu des lu bare bare. Serigne Cheikh Mbacke nag dafa daan wax ni mbokk sa bopp, waaye koo xam sa mbokk, waaye mbokk moom sa bopp. day wax ni nit ñi bu ñu xamoon li ñu bokk, li dox suñu diggante ci ay wax ak jëflante du demee noonu, waaye ñàkk xamante gi moo indi li am. bu ko defee nag faaw ñu dellu buum ca boy ba, mooy mbokk gi mag ñi ñoo ko tàmbali, ñoo ko nas si itam tënk ko niñ ko tënkee ba mu dëgër, di ko sàmm ba mu agsi ci suñu loxo. nañ ko nase woon itam nasin wu am solo la, te mooy ni ñi taxawale seeni kër. loola jamono danoo not ban génn ca, moo tax it gis nañ résultat bi mu nu jural. Maam Mor Jaara da doon wax ni billaahi sun daara ji gis naa ci ab raax boo xam ne suñ jiwu wi moo ko nar a raax. bu ëllëgee nooy xarajal buuse karaama jeex teraa nga jóg ci suuf si. loolu moom seenu askan la doon wax, waaye loolu li mu doon wax ci seen askan wi kenn ku ko xool ci sa askan gis ko. te dara waralu ko ludul rek bàyyi logique bi nu mag ñu joxoon fent baneen boo xamante ne ni jamono moo nu ko imposé. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma li mu gàtt gàtt ay wax daf daan wax ni soxna kër ndey kër baay, mbaa xame ju yàgg ja nga xam ne doo la laajte doo ko laajte. ñett yooyu rek ci lañ leen def, ndax boo jëlee kër ndey leen sa bopp nga jël, boo jëlee kër baay sa bopp nga jël. loolu la ci naqari ca famille bala na, ndax yonent bi nee na woon iyyaakum wal aruq fa innal aruqa dasaas. bu dee xame ju yàgg nag yoo xamante ne ni doo ko laajte du la laajte, nee na sam nawle nga jël, mooy ëppoo ko ngor ëppoo ko diine, deret ngeen bokkut kenn. jamono nag da ca indi beneen boo xamante ne
ci gone yi la feeñe, ci la fese. waaw mooy bi ñu xasee saxal ni baatu mbëggeel rekk mooy dox ba tax foo ko gisee deetoo ci am soko, kenn mënatula kondiir, lañ commencé gis li ñuy gis te mënuñu koo saafara. ndax saa yu amee xamal ni ñaar ñu dëgër bopp ànd, muy wax nga say bokk yu góor ne la du ci dem, ku jigéen ko wax na ay bokkam ni ca du ci dal, ñoom ñaar ñu fipp tabax ab foyer, lu leer mënu caa juddoo, mënta nekk. moo tax mag ñi daan wax ni portaatum soxna poñax tiitum doom. te loolu Sëriñ Tuubaa mii nu fekk si nga xam ne amul lu dul moom digaloon na ko borom Daarul Muxti ca ba mu koy dénk njaboot gi di tukki dañu koon sama njaboot buñ fortaatu soxna, buñ fortaatu ay doom ay tool, buñ fortaatu xam-xam. maam Cerno ni ko firil ma ko, mu ne ko fortaatu soxna, mu ne ko boo doon wàlliyu it am saarit ngay jur. waaw boo doon wàlliyu it te tànnu am saarit ngay jur. te loolu ñun ñëpp teg nañ seen bët. baat bopp bi ma ko àddoo kenn ku ci nekk xam nga ci biir kër yoo xamante ni buñ doon tànn du demee nam demee. waaw loolu mu ne ko boo doon wàlliyu it am saarit ngay jur. ndax dañu taamu juy tàmm du bari la waaye dana barkeel. taamu joo xam ne day tànn du bari la waaye dana barkeel. taamu ju tànnul nag moom dana bari la waaye barke du ci ne, poñox tiit rek ci nekk. loolu li leen ko yóbbee mooy sëñ Basiiru Mbàkke sëñ Tuubaa dafa daan wax ni ku lut sëñ Tuubaa ci noonu am boo paasee juróomi doom jàpp juróom benn am na ca koo xam ne bëggoo toog mukk ci mbooloo mu wax wut si lañu ni kii yaa ko jur ndax aw melukaan te ñàkk tànn rek la ko waral. moo tax mag ñi daan tànn, même biir famille bi dañuy tànn. biir famille bi dañ lay orienté, dañ naa la demal ci néeg diw, ay sëykat lañ, demal ci néeg diw, ñoom de seen wërsëg bariwut waaye ay muñkat lañ, demal ci néeg diw, ñoom de nangam ak nangam. yooyu yii ñuy wax fi mu ne jamono daf ko folli dajale ko ba mu teg mu sànni ko ci poubelle bi. aw jiwu buñ koy yóbbu ci àll ba dañ koy tànn, waaye bu jógee waatee ci àll ba jëm siwaat ci kër gi lañ ca tànne woon day dil siwaat, muy boose ba ak xar ji day dil siwaat ak pëpp ma, waaye du tee dañ koy tànnaat. tànn amul rupture, faaw ñu tànn suñ bëggee kan ca ti tànn goog yi la ñuy tàmbali yarub doom ba nga tëkkagut waaye juróom mu jigéen nga koy tàmbalee yar. waaye boo xasee xaar ba doom ji juddu nga bëgg koo yar tëna. ndax lan mooy iyyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasaas, sidit dafay royaat. moo tax ñu ne looy booy yar nit ba fekk ci lam judduwaale danga ko cay baax ndax mënoo koo dindi. te moom la wala fa tënk rek ne ku la càmmiñam neexut bul jël jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur mënta ñàkk. looloo taxoon mag ñi yem ci seen bopp. ci lañ tabax foyer bii nga xamante ni moom lañ tabax. ak bokk nag ngir mu dund faaw ñu bokk xalaat, bokk yéene, bokk li nu am. bokk xalaat, bokk yéene, bokk li nu am. ay xalaat nag mënuñu koo bokkale te duñ daje. famille bu du daje ñoo ëpp ak réeroo ci seen biir, te ay defee ki foog rek moo koy fees dell, waaye dara nekku fa sax ndax jotewuñ dara. koo ci beroon ni ko loo joteeg diw ba tax nga ba ko du la wax dara, ay déggandem rek lay doon, wala ay dama foog nangam ak nangam. te dara walu ko dul ñàkk a daje. te suñ dajee rek dañu am kilifa, bu nu dajee rek am na kilifa. ci daje bi rek kenn ku ci nekk fi mu ne xam nga li sa morom doon ci yow, faaw nga sàmmonteeg loolu ba keroog ngeen di tàggoo. bu dajee dëkkul nag loolu day sax. moo tax daje mënta ñàkk. te daje googu gii da du sunna, farata la. suñ borom moo nu ko digal, ndigalul yàlla la. wala takunu kallazina tafarraqu, bu leen mel ne gaa yi nga xam dañoo teqali ko, waaye yow ñu ci teqali ko, waaye dañoo teqali ko ba pare jooyoo ci ay xalaat, mooy mënatuñoo am waxtala fa. ndax ñooñu dañuy am jàmm duñu am jàmm, fa lahum adabun asim la suñu borom wax. maa ngi leen di xaare mbugal mu tar moo xamante danaa ko wàcc ci seen kaw. loolu mat naa bàyyi xel. moo tax ngir nu sàmm bokk gi faaw muy daje. suñu dajee danañ xamante, suñu dajee danañ amante, suñu amantee danañ jariñante. te mbokk mu baax di su ko wàcc, mbokk mu baax di su ko bañ, mbokk mu baax di su ko fàtte. waaye su lii amul xamante gi dana xaw a doy waar. tey bu boobaa itam kondir gone yi day jafe, kondir gone yi day jafe.
parce que boo gisee kon ni ñuy dundee da nga xam ne ñàkk a maîtriser bokk gi ak ñàkk koo xam moo tax ñuy dundee ni ñuy dundee ndax léeg-léeg ñu takki koo xamante ni buñ ko indee ñi ne ci biir famille bee ko dàq fopp gën koo yar gën ko méngoo ak doxalinu jamono waaye kee la xam mooy xamuti bokkam loolu rek mooy indi jafe-jafe ba koo ci bëgg orienté ci bokk yi mu xaw a indi ak siisu ci ñàkk leen a xam te loolu ñàkk a dajale loolu yi nag mag ñi biñ fi ne daje amut waaye daanañ yebal nit kër nijaayam mu nawete fi wala mu dem fa vacances wala mu gane yaani fa yooyu yëpp lañ ca doon bëgg rek mooy bëgg ñu miinante bëgg seeni xol gën a méngoo ci mën a jàppalante ci aw dunde boole ko mag ñi kër yu rëy lañ daan yor yoo xamante ni ñëpp fay daje parce que kër la ci aju xajut ci biir kër waaye daje boobu yi moo leen doon may chance seen njaboot mën a jël ci biir góor ñi mën caa jël jigéen ñi mën caa sëy loolu moo taxoon itam mag ñi mënoon a am baat ngir saxal ko ci biir njaboot gi waaw ndax bu ñëpp yi daje rek kenn ku ci nekk da nga xam sa moroom li mu doon ci yow loolu lu am solo la daje gi benn bi ci des mooy ñàkk bokk fu ñu yaroo sunu doom yi ñàkk bokk fu ñu yaroo muy kenn ku ne yar sa doom ci sa penk li mu xam sa kër rek loolu la jàpp ni moo walaabal fépp te xamut ni bu génnee sa biir kër am na ñeneen ñu ko yilif comme ni nga ko yilifee waaye xamut loolu itam daf cay jouer rôle bu am solo loolu moo taxoon mag ñi mu jiitu woon xàlloon aw yoon boo xamante ni daanañ ci jaarale seenu njaboot ngir mën leen a yar te mooy li sëñ Moussa dogal doon wax léegi sëñ Moussa la tax njabootam takk ko too doon wenn say moo leen ko dégtal ci aw làmmiñam sol ko ci seeni nopp ba pare yar leen ci te da leen caa yar ba pare nag doon leen ko wax ndax dañoo judd bokk daara ñu ñuy jànge bokk daara googu yi ñuy jànge day tax seeni jikko bokk day tax itam orma ji dox seen diggante gën a dëgër te day tax itam luñ gaaw a jote mukk parce que day fekk kenn ku ci nekk xam sa morom loolu moo leen ko may moo tax mu sampoon daara jël taawi yoon wi yëpp dajale ci taawi yoon wi boo amee ab seetlu da ngay gis ni seeni baay da leen a mag waaye seeni baay gënu leen jikko dañoo bokk fu ñu yaroon sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke Madina seenu magante mooy matul ñaari ay bis 15 jours matu ko te boo leen gisee da ngay jàpp ni sëñ Cheikh daa màggee sëñ Mbacke Madina lu bare bare yeneen doom yi sëñ Tuubaa yi ci des njabootu sëñ Moussa leen mag waaye respect bi dox seen diggante boo koy gis da ngay jàpp ni dañ leen a mën a jur te ñoo leen mag ñu ci bari ñoo leen mag dañoo bokk milieu boo xamante ni dañ faa yaru seen waajur itam dénk leen ab ànd waaw mooy bu jamono soppi ko na